أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki TV mbokki Baol TV mbokki taalibe yi mbokki ji ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen bala àq di leen bal àq ñaan saa borom boole ñu jéggal te gan gi nga xam ne soobu nañ ci ba tey di ñetteelu fan wi ñaan saa borom rek may nu comme nii ni ko commencé rek mu àggaleel ñu ko cam nangul ñu ko te liñ diggee ci weer yi saa borom defal ñu ko ci barke weeru ko mel ni tey dañuy ñëw yóbbal bi jëme ko ci loolu ñuy wax ak njub nga xam ni buñ delloo ci alquran karim wax suñu borom bi nga koy fekk muy alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan nga xam ne hudan googu dafay mel ni rek moom rek la alquran joxoñ waaye ba mu ne hudan la mu ca teg lil muttaqiin kon dafay mel ni ku am ak njub rek am nga ragal yàlla ku am njub rek kon dangay mel ni am nga ragal yàlla kon jub mooy lépp kon yàlla na ko yàlla defal ci barke weeru koor mu mel ni Cheikh Moustapha de moom Seexul Xadiim yal na yàlla yokk seen leer taal seen barke daana wax ni Cheikh Moustapha daana wax ni man Cheikh Moustapha de lu dul ak njub doy ma daana wax man ak njub rekk ma doy daana wax itam bu mu nekkee ci xilaaf ak Cheikh Ahmadou Bamba daana wax ni taalibe bu ne day la nga may dimbalee ngir yaan bi mën a wayof mooy nga sax ci ak njub rek bu ko defee rek li des man dinaa ko mën a téeb boo demee ci njàngeem Seexul Xadiim da nga fay dégg gis ni sax dénk na fa ndaw ñi di góorgóorlu ci njub ak sax xam-xam ndax am na fu ñu wax ci am njàngeem na yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi laa tastaqiloo bu leen soxlawoo déet ngeen di soxlawoo an hadaa ba wëri si ak njub ñoo bu leen soxlawoo dara dul ak njub waaye wastaxiloo ni ngeen soxlawoo bil hilmi ci sàkku xam-xam ni ngeen sax ci njub soxlawoo njub soxlawoo sàkku xam-xam mu ne fastaxiloo ni ngeen soxlawoo ba tey bil hifsi ci mokkal alxuraan ci mokkal wa tilaawa ak di ko durus di ko jàng waaye bu ngeen defee loolee ba noppi wajtani boo na ngeen teet wala bu la neex nga firee ko na ngeen moytandiku ma jaari sa saxaawa toogaay woyte xeer yi ma jaari sa saxaawa nag yaa wax ni bépp jotaay boo xam ne boo fa toogee doo dégg yàlla nee na doo dégg yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na doo dégg boroom xam-xam yi nee nañ boobu jotaay weete xeet yi bokk na jotaay yooyu waaye sëriñ bi jël di dénk ni la wala si moo na ngeen taxoog man ka nga xam ne laay saalu déet muy dañ wala du dañ bi daal di jaamu li rabbi yi ñeel borom nee na bu ngeen dee taxoog gi na ngeen taxoog koo xam ni du dañ mukk ci jaamu boromam ilal hudaa jëm ci ba pare kooku nga xam ne moo nekk xabit nekk jaamu ko suñu borom ba pare maanaam nga xam ne kooku bu taxaw moom
xaida dalay wommat ilaa hudaawu jëmale ci njub nee na ko bu ngeen dee taxool leen kooku kon moom dana leen wommat jëmale ci ak njub ndax kii bala ngaa nekk seexu ndax comme ni mu ko waxe woon yaakaar naan kamaay rabbi bi tarki aada jooju mu doon wax nga xam ne maam nit ki balaa mën a nekk ab yarakat day jàng ba noppi doon jaamukat suñu borom waaw moo tax sëñ bi wax loolu daal ni fa kullu man baadara képp koo xam ni gaawe nga waxtu seexali sa waxtu ndaw ilal fu daa jëm ci njub sëriñ bi ni istaraaxa da nga noppalu waxtal kibar yi sa waxtu mag nee na yow ndaw li day fekkente ni gaawe nga sa waxtu ndaw jëm ci njub rek ba nga tolloo ci dal jàng say wajur dugal la ci daara ja nga jàng xam-xam yar la ci diine islaam nga xam ne mooy diine ju mat ji diine si waa islaamu laa yaxmudu bii indal ilaahi nu jaddi lu Seexul Xadiim waxoon nee na diine islaam jooj diine kenn du ko sant nee na ñun man Seex Ahmadu Bamba nag diine jooju laay beesal loolu de képp koo xam ne yar na nekk sa waxtu ndaw teel la joxoñ suñu borom sëriñ bi ne istiraxa waxtal kibar da nga noppalu sa waxtu mag ndax boo nekkee sa waxtu mag rek maanaam li nga xam ne maanaam mag mu ko maguwaalee da nga noppalu mooy comme lii mu la waxoon ba tolloo ci jàng xam-xam nga jàng xam-xam ba tolloo ci maanaam liggéey nga dem liggéey ji loo dundee bu dee boo nee ba nekk mag nag da ngay daal di am dund gu barkeel gu mucc ayib kon ak njub rek moom te la sëriñ bi ne wamanta daara mu mel ni kon sëriñ bi ne wamanta daara ka kon mu mel ni kon sëriñ bi foofu mel ni ngeen ko waaw wow ki dem ba nekk mag nag moom dafare mu ni la bu boobaa mu ne wamanta daara ka ku dab dabaatal àlli si na nga xam ne xat faata faatoon na ko wala rawoon na ko xat faata faatoon na ko mine laqaa ci ay neen ba xamara mu dundal aw xaata waxtu ya bi taw ba di ci tuub kon ñu góorgóorlu ci weeru koor wi ci ixtifaar tuub bi taw ba di tuub ànd na son yi bi sell ne boo defee loolu ba noppi wala iqbaal yi nga jublu ilal ilaahi jëm ci sa borom ne kon def faasa da nga texe bil kamaali ci mi waaw dal dabaatal mi ngi fi kii li la xam ay rëcc la woon nga tuub fas yéene bi nga tuubee nga fas yéene ci sa xol ñun léegi nga xam ne de ay rëcc loon ma def fas yéene tuma caa dellu léegi daal moom jublu naa saa borom rek suñ bi ni loolu de boo ko defee faasa da nga texe bil kamaali ci mat tax ak mat sëkk wam ma xelal ba àggal mu la xaakum jàppal wala jàpp leen xaakum jàpp leen mu nekk jàpp xaakum jàpp leen na science yi sama laa agri wala sama ndénkaan mu ni lëkkum kon dana ne ñeel fatar ba mu di ngeen tanaw duniyaa àdduna wa oxra alaaxira ma xaw min ànd ak nit ak ma ñoon jaxane ñoon ci leen si ñu ne lii day ndénkaan la loo xam ne ko jàpp ci baywoo ko dana la wommat ba yóbbule ci ak texe waaw sëriñ bi daal loolu la wax mu ni ndénkaan lii daal moom bu ngeen ko jàppee li ngeen tanoo àdduna tanoo àllaaxira te mooy da nga dund gu teey ci àdduna ak àllaaxira nga am texe gu mat sëkk am xéewal mel ni kon maanaam jub lañ doon waxtaane rek naa ci suñu yeneen jotaay danañ ñëw ak yéen ci njariñal salaatu ala nabi waaw waaye njub gi daal moom dafa mel ni kon mooy wommat ragal yàlla gi wax nit ki odan bil muttaqiin bu mu ko waxee loolu la wax odan ak njub kon njub ñan la ñeel ñu ragal yàlla kon ku ragal yàlla rek am nga njub waaw te ragal yàlla moom du lenn lu dul def ndigal yi bàyyi tere yi te ndigal yi moom li ñu fi yàlla ndi mooy
jaamu yàlla ndax wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yàlla nee na binduma nit ak jinne li dul ñu jaamu ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun am na feneen fu ñu wax naan wa ma umiroo illa liya'budullah kon maanaam li ñu digal mooy ñu jaamu ko rek wa ma umiroo illa liya'budullah mooy alf ibadat muxlisina rek moom leneen la moom muxlisina leneen la mooy sell rek kon ñu wàcc ca foofu suñu kàddu di wax ni aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil aalamiin baaraka llaahu lakum wa iyaakum